gis nga loolu éponge la moo tax mu xaw a métti. Cinéma TV. doy na waar daal doy na waar métti na ñu ngi fii ci Petersen ba léegi 1h du matin la woon lañ fi nekkoon ñu ngi fii léegi instant bi nii ñu ngi fi ba 6h du matin. Cinéma TV. suma waa ji moom dañoo ñëw rek gis ne mi ngi jooy presque mi ngi jooy li dañu xamul nag lan lay jooy frère nag noo def noo tudd. Ala Faye. Ala Faye. waay. nu mu demee nii fii nii taax bi. fii ñun amuñu lu dul dem suñu néeg di nelaw ñëw ñu nañ sa bagage sa place li nga wàccee fan yi yëpp yàqu na ba jeex ay mees yoo xam ne ma def sama xaalis bu weex tàll bëloor ay lu mat 3 millions sama taraay bàmmel dama am ay employé di xale bu ndaw di jeune di liggéey bàyyi fi sama xaalis bu weex tàll bu ñëwee ma wala sama place wala ay kii yu leer naañ am na lu ma jot a génne mais li ma génne mënalu ma dara tàkk-tàkk bi damaa sëkkatal jàpp ma ba ma nar a daanu foofu. ñaari jagar laa ji per yor naa benn boo xam ne mi ngi rëbës dem lañ ma fekk arrêt ba fi may cek-ceke ñu jàpp ma dañ ñu tere foofu fi ñuy cek-ceke léegi maa ngi ñaan ñu jàppale ma suba bu ma ci mënee jot mu mën a yegli sama liggéey loolu rek laa ñaan. waaw perte naa moom wax dëgg ko yàlla moom. billaahi. nga perte la. sama néeg dafa tàkk ba jeex. barke borom daara am nañu fi dëkk. am ñoo xam ne dañuy xëy ñëw wàcc comme yow ni ngay xëy di wàcc dem sa kër xëy liggéey wàcc dem sa kër comme noonu la fi gars yi doon def ay néeg moo fi nekk gars yi day liggéey xëy ñëw wàcc ñoo dallu si ba bët set ay néeg yu bari ñoo fi laaj barke Seydina Muhammad man mii di wax ak sama néeg dafa tàkk ba jeex. mais bi mu tax yaa ngi nelaw wala da ñëw ko. man 20h laay wàcc 20h boo wàccee wala nga war a dallu 21h laay tëdd parce que damay teel a xëy. suñu yaay ci lii lañ koy teral suñu papa yi ci lii lañ koy teral daa sama xol dafa tooy xaw ma lu ma war a wax barke alxuraan dama yàqule xaalis bu weex tàll. somme à peu près ñaata millions. instant bi wóor na alxuraan mënu mën a wax somme mais ay valeur la parce que fàkk bi ñu bari ñoo fi nekk di daan seen doole du man dong ñu maa yàqule maa ci gën a tuuti te li ma yàqule ëpp na lu mat 3 millions sama taraay bàmmel dama yor place yor employé di liggéey boo ñëwee bu fii ñi ma xam dëgg xam na li may wax dëgg la. ah métti na de wax dëgg fa yàlla. waaw ngeen lakkale. samay bagage daal li nekk si biir néeg bi. yan bagage la. bagage yi jigéen rek sama doomu mag bi tamit bàyyi na fi xaalisam dem liggéey ak doomu magam ñoom ñoo ngi dem liggéey daal xaalis daal xaw ma limam nag wax dëgg fa yàlla waaye lakkale nañ xaalis. valeur ñaata toll na si ñaata. loolu moom leeruma wax dëgg fa yàlla xam nga ni dangay wax sa diggante yàlla rek il faut bu ñëwee ma xam waaye moo nekk gu fi maanaam sama bagage yi génn daal moo lakk si biir lépp nag dara génnul. parce que man dama doon nelaw yeewu pour togg pour xëy parce que man ndékki laay jaay ma yeewu pour togg taal sama gaz bi day yem ci lii ma tiit ma ne xaaral ma daw génn ñëw fekk fii mel nii. yow fii nga dëkk ci biir pàq. man non dëkkoo ci biir pàq waa ci pàq bi laay liggéeyee man ci ruq bi fii laa dëkk. da nga am loo ñàkk wala. waaw samay bagage moom ñàkk naa ko fi. valeur ñaata. ah xaw ma valeur ñaata waaw samay bagage man fii laa koy fat fii laa koy bàyyi. comme tey doo liggéey. non du ma liggéey moom du ma ko def moom parce que man moo yàlla dafa def man moo xale bu nangu liggéey laa damay teel a xëy guddee wàcc. am loo pétré wala. waaw man moom sama machine yëpp lakk nañ. machine lan. machine yi may peñee te dafa métti ñun dañoo. peñe ma lan peñe ak mees lañ yor fii di ko peñee di ko defar di ko jaay di ci daan suñ doole di ci dimbale suñuy waajur ñun dañoo jógee ba Jurbel ñoo fii di daan suñ doole nguur gi nañu dimbale ñun dimbalewuñ ñu barki sëñ Bamba ñun gisuñu fii kenn ku ñu dimbale kii machine karo yi muy yor di ci daan doole di karo machine yëpp a lakk. benn walis ba xale góor bi génn nañ ak gaz bi ak ndab yi waaye li si des da génnut xam nga ne bagage jigéen moom yow kese moo fi génn waaw. lan moo waral lakk-lakk bi. lakk-lakk bi nag côté bii la jógee man tëddoon naa dama doon attaay sama xarit bi ay 1h ma jóg dem dugg si biir tëdd ma jóg rek ma ne ko sama doom bi wantu loo bi fay na lan moo xew mu ne ma ah xaw ma de ma jóg rek ma gis takk-takk bi ma gisee takk-takk bi man ma génn fay sama benn ko doo ne ma takk am na ñu génn ñu ñëpp daw génn benn gaz laa jotee jël ak sama saag loxo bi ma génn ak moom. mais ñi lakkale dëgg-dëgg sax ñëwaguñu fi man am naa fi ñaari place gis nga place bee di boy bërki démb doo nga la borom wàcce 14000 saak 14000. saagu lan. ay bal yu bees saak 14000 borom place bële même borom palet yële liñ lakkale kenn xamul nu mu toll fii li fi lakk kenn xamul nu mu toll wallaahi al azim te gis nga bu subaa bu ngeen fi ñëwoon ba interroger leen di ngeen xam ne li fi lakkale kenn xamul nu mu toll. 3h du matin laay xëy 21h laay wàcc moo tax ñeewu ma beneen góor ku si mun jàppale nañu jàppale ngir yàlla te dañoo néew doole kon dañoo xëy fekk suñu ndey amul dara suñu baay amul dara faalo ñu beneen góor dañoo xëy di daan suñu doole kuñ ci mën a jàppale nañu jàppale ngir yàlla te fii kuñ fi nar a yëkkati day métti si ñun ndax fi ñu jógee dafa sori
ni ku mel ni man maa ngi nii ba maa jóge fii ba Guinée ñëw fii pour daan sama doole xëy sama nday amul dara sama baay amul dara man may taw si nday taw si baay ñu yaakaar ci man billaay wallaay ma ci man lañu yaakaar damay teel a xëy guddee wàcc ñeewu ma beneen góor amul beneen góor bu ma xam ne carrément naa ko laaj ma ne kay faje ma samay soxla ku ma si mën ci jàppale nañu jàppale ngir yàlla te yàlla tax dañoo faya ba sonn xola maa ngi ni xola man marchand ambulant laa damaa fay war a xëy suba. dan maa yee ci ay nelaw sax na ma jógal yàlla xool tubéy ji ma sol yi sama benn waaye moo ma ko aal sama lépp dafa laat ba jeex tàkk. sa valeur war na toll si ay ñaata. non xaw ma ko à peu près quoi. à peu près parce que yoroon naa télé écran bu mag boo xam ne daal ni 150 000 laa ko jëndee woon ak ay bagages sewaan ay daal ak yooyu xam rek mooy loolu yaa am nga a xam mais daal li ma lay xamal daal mooy li fi lakk daal bari na barke borom daaru. lan nga yàqule. man ñaari jakarta laa yàqu sama caabi ngi nii gën jaa ngi nii gën jaa ngi nii waaw. ci biir paax bi nga ko bàyyi woon. pàcc bi waaw fii nii sunu kër ngi fii ak sama néeg lépp daal. seen bagage yëpp ci biir paax bi lay nekk. ci biir pàcc bi waaw. damaa wàcc man nelawaguma sax damaa wàcc avant may nelaw ma gën dem damaa ñëw fekk affaire yi booy ci laa ñëwee nag fekk affaire yi yàlla def li gën daal mais instant yi daal lu ci waay mën a jàpp daal jàpp leen nu instant yi sama yaay man la yaakaar man ni nga gis sama yaay man la yaakaar barki Serigne Saliou Mbacké billahi walaay taala du ma jàppale dina baax de ñaari jakarta laa fii yàqule fii nii billahi walaay taala. waaw sama matériel yu may liggéey la moo indi lakk-lakk bi. lakk-lakk bi moom vraiment xamuñ lan moo koy indi man na ma tëdd rek sama tante yee ma ne ma fii mu ngi lakk paak bi ñu yeewu depuis 1 heure ba léegi. amul kenn ku ñàkk bakkanam. alhamdulilah kenn ñàkkul bakken métti na trop waaye kenn ñàkkul bakken man mii bawal laa jógee ñëw fii di liggéey daan sama doole comme ñëpp sama leet yi nag moo may sagal fu nekk di ma sigil ma ciy suturlawu sama yaay ak sama ay rak sama papa amul doole. ay million laa yàqule xale bu ndaw laa di jeune di liggéey barke alxuraan bu ñëwee fii dañuy gis samay employé man du ma wax lu dul dëgg si man écriture yëpp a ngeeg man sama xaalis yëpp yàqule mais nag ñoo ko mën a am mënuñu am mais nañ ñu jàppale ngir yàlla xam na ne doonoo sonn suñu yaay yaa ngi dëkk ba di ñu xaar amuñu lu dul ñoom jëluñu gaal defuñu dara wala toog fii di investir suñu dëkk di xale yu ndaw xool ñu suñ mën nga ñoo xool nga ne yére bu ñu maa ne dañoo fay duggul ci ndox mi ba kii amuñu lu mu war a suñu bakkantu dee mu des fa. gis nga lii yëpp ay oto la looloo tax mu xaw a metti daal doy na waar. man maa ngi doog a yegg si nii. maa ngi doon ñëw nii. waaw maa ngi nii doog a yegg 3 heures du matin lañ ma woo. mais nee nañ une heure la commencé lakk ba heure bi. waaw loolu lañ ma wax de mi ma yegg see fii. 2 heures. avant une heure. mu ngoog man de 3 heures du matin daal lañ ma woo. li nga ñaax man ay valeur ñaara. man atelier menuisier métallique laa yor si biir moo nekk fii si ginnaaw nii bâtiment bi dama sës si moom booy sama si man la ñu nekk xamaguma nag évalué wu ma xam li fa nekk waaye matériel la nga fa waaw mais man dugguma parce que sapeur nee na mënoo dugg. mais nii perte nga lépp de ci yaakaar. sama yaakaar di jàpp si yàlla. xanaa gouvernement ñu dimbali ñu jàppale ñu rek te yàlla tax mayaat ñu départ parce que lii moom franchement ku ko xool nga doon jullit deret daw sa yaram boo waxul metti na yow doo nit franchement. dinañ xëy si parce que am na ñoo xaaye ni woo naa leen ñoom ñi ngi ñëw mais fii li fi lakk ak li fi doomu aadama yi di fiy liggéeyee kenn xamul nu mu toll wallahi lazim fii ñu baree fi lakkle mais lépp rek dañ koy teg ci loxo yàlla xam ne loolu la yàlla dogal loolu kese la jaam bu nekk da ngay nungu am nattu rek loolu kese la loolu dong la. mais kenn ñaaxu sa bakkan. non dégguma kenn ku fi ñàkk bakkanam mu wax dëgg yàlla. dëgg bi moom dafa metti moom te it instant jamono yi kenn taneetul kenn kon boog loolu moom boo ko déggee comme ne état bi jéem a jóg même mu jàpp sax même bu ñu jàppalewul sax nu tànnee ñu ci benn côté xam ne instant yi li ñu lakkale bari na bari boo xam ne daal ñun mënatuñu koo fay suñu bopp ñun li ñu lakkale fii barke borom daal mënatuñu koo fay suñu bopp ñoom ñoo war a jóg jàppale ñu ci benn côté may na doole tuuti ñu jéem a jël même bu ñu deflu lépp sax nu may na doole tuuti nu mën a jël li ñu defal ak lu ñu mën a taxal suñu bopp ñu jéem a neexaat ci leneen. yàlla suñu borom rek laay wékku man moo ma joxoon lii bu lii ñëwaatee dal sama kaw damay muñ rek lu ma fekk nag ma jël luñ ma sarx it ma jël luñ ma may ma jël waaye nag du ma lekk dara kon laa koy teg yàlla ba ma koy def fii kenn jàppale ma si woon sama pexe moo taxoon ma am ko du dëgg kon nag su ma tolloo fi damay gëm yàlla rek te xam ne lii yàlla ma ko teg moo ñu ko teg nañ gëm yàlla rek si leneen amu fi. mooy natt chaque jour 5000 amul dimanche amul lundi amul mardi chaque jour 5000 lañ doon teg barki Serigne Fall Rahman lépp essence yi daa siyee ci biir lakk gi. billaay waaye taala war naa mat ku ne ay 800 quelques mille sama digganteeg yàlla. ku ne 800 et quelques ku ne war na koo mat ay 800 quelques mille
ñu bëri nelawuñu ñun fii xale yi duñ gaaw a nelaw waaye kenn deewuñu xale yi ñoo doon fay sapeur ñëw nañu xale yi jigéen am na fii ñaari teen si biir ñoom ñëpp jéngu nañu muy jigéen muy góor muy ay jeeg ñëpp génn na jàpp si daal. non bu ma doon jënd fekk lakk-lakk bi egg na ba fii mënu ma moom fee dara si la xool rek toog du jooy rek si la sapeur pompier ñëw fii du ñu taxaw fi du filmer dañu war a fay de ñi taxaw du filmer. yaa téyoon natt bi. waaw atelier tailleur la ñi ñëpp xam nañ ko koñ bi man maa téyoon natt bi nag lu tax ma ñëw fi di wax pour ba am si bañ si am problème lii moom ñëpp ko gis man ko ñëpp ko gis ba mu amee ñëpp ñii sañoo mënam dalal ñu ma lii kenn sañoo laa laaj dara ñoo ko gisandoo ñun ñëpp loolu rek laa ci am lu ma ci. natt bi dana toll valeur ñaata. 800000. 800000 nit ku ne. waaw ku ne ku nekk ku teg dina am 800000. yor lakk-lakk bi lu ko waral. lakk-lakk bi danoo jékki-jékki rek ñu ne paak bi lakk na mënuñu ci dara suñu xaalis yëpp perte te nguur gi du ñu jàppale. non yow defal appel rek peut-être nguur gi jàpp. ñuy def appel instant bi xamuñu lu mu war a def wala ñun ñu dem sóobu ci géej gi naqal suñu bopp dee instant bi loolu moo fi des amuñu fi dara wala ñu dem dëkk ba saami ginaar yi. barke Serigne Thialiou instant bi métti. Cinema TV. Cinema TV.